ah kooku gaaw la ndaw bàyyi xale yaa ngoog nag tabaarakallaahu te mooy wéttalu mag ñi nag yàlla daa dogal mu xuloo ci xaritam yàlla dogal ñu denc ko kaso Ndakaaru nit ñi rey seen bopp moom muy woy seex liibar gëm fa liibar nag moo tax mu woy ko woy wu ko kenn mus la woy te nee na kenn dootu ko ko woy it mu galaal kay lay kay am na Muhammadin nadani سيم تحقق جوهر الإنسان xam nga loolu fi la fit yam di woy sa kilifa naa ko am nga saas ndax boo ñëwul woon ci dëgg foo am ñetti nit dinaa taxaw wax leen ko waaye bi ma la nattee ci àndaar ji yéesoo ñi nga doon bu Muhammadu Rasulullaah di sa sëriñ kay ku la analyse gis lëf kooku la yonent bi sëriñam te nee na ñaari sees yi ma toog benn bi ku ko woote dee ba kere buf tay wal ba mu ko waxee ba tey nag benn wàll yi bindagu ko téere yaa ngi ne gat waaye fi seex toog ni maa fi toog kenn bindagul ni maa fi toog sees bi ci des nag ku ñëw doon ko ci barsaqul maktuum kenn du ko woote sees bi nga xam mooy mission yonent bi nag ku wàcc sa morom di ju waaye dox diggante awliyaaw yeeg yonent yi di tëbb aarifte ne yi seex ne man rek ku ko woote dee gisaguma kenn ku ko bind nag xalima yaa ngi fi terewuñu ko kenn waaye kenn du ko bind bu ñu ko wax benn sees bi nag mu ne benn sees bu ndaw bi moom ku ci toog rek yaa yilif jamono doo toog lu yàlla dindi ñu ne ko waaw bu wàlli bu yilif jamono ñëwee te bokkul sa tarixa mu ni dootu am ku yilif jamono sama ndongo ngay doon waaye Cheikh Tidiane doy na ci exemple ku bari affaire la fay lay kay am na Muhammadin nadani gannaaw bu mu génnee nag ca laboratoire ba nag mu ngi ko nag siyamun tuxaqiqu jawhar al insani waaye kuy gane sa kilifa da ngay war mu ne xaaral ma wax la fas wi farakibtu naxwa kazaara kulli ajibatin من حكمة ومليحة الأوزان لا قم قوي لا دما كوي ربطل نارو غور لا تاك كو وتي سما تورندو لا سما كنا doyna la gan teer ci buntu kër bi muni aksil dugg ci biir sol bu risalatul muhammadiyya قالوا أم الكتاب بخطها النوراني ما يكسي طج xam ni foofu mantiqa ki badi ak dafa feeñ